kaay ma wax la nag ngay def day am tiyaaba ci fi nga toog rek nga xam ne benn activité doo nekk di ko def waaye da ngay gis na say tiyaaba day yokk bu fekkee bëgg ngaa xam loolu maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te it nga dem ci sama chaîne YouTube bi nga abonné foofu bu ko defee incha allahu rabbi dañ fa commencé dugal ay vidéo yoo xamante ni vidéo yu gudd la doon. defoo benn activité day am tiyaaba lu mën a nekk la bu fekkee bëgg nga loolu da ngay fexe ba boo toogee defoo dara boo duggee foo xamante ni ab réseau social la moo xam TikTok wala YouTube wala Instagram wala Twitter wala Facebook wala lu ma doon boo fa gisee lu baax nga daal di koy partagé fexe ba képp koo xamante ni jotu ci woon nga fexe mu jot ci incha allah rabbi tiyaaba ji nga xam ne ki ko def moo tax nga gis ko tiyaaba jooju nga ci am ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen gi bindeef moom moo wax ci benn xadis mu ne man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faalihi képp koo xam ne dafa tegtale lu baax day mel ne moom ci jëmmam mooy jëf-jëf ju baax jooju kon tiyaaba ji nga xam ne ki ko tegtale moom la ci def moom la ci am yow mi nga xamante ni yaa ko partagé ba kenn jot moom nga ci am te loolu jàpp naa ne méttiwul ça te prend même pas une minute.